asalaamaaleykum chers sénégalais chers africains chers internautes ñi nga xam ne ñoo ngi topp seen chaîne bi nga xam ne mooy RTV ñi nga xam ne c'est la première fois ñu tombé suñu chaîne maa ngi leen ñaan ngeen liker ngeen abonné d'abord abonné ci chaîne bi ngeen liker partager le maximum la vidéo et aussi tamit ngeen joxe seen commentaire parce que c'est vrai que ça fait quelques jours defuñu vidéo parce que dañuy bëgg à chaque fois muy def vidéo mu nekk loo xam day jariñ les sénégalais dañuy bëgg à chaque fois bépp vidéo bu ñu def rek ku ko seetaan nga am loo ci jëlee loo xam ni lu lay jariñ la. duñ def lu ñëw ci li nga xam ni moo tax tey ñu jukk muy discours bi nga xam ni Sonko def na ko la dernière fois au Grand Théâtre mu bëri ay polémique ku nekk di wax gauche ku nekk droite parce que bu ñu xoolee dans sa généralité son discours au lieu ñu jël li nga xam ni ça peut nous servir comme d'habitude rek li nga xam dañuy jariñ pour suñu développement pour suñu autosuffisance alimentaire pour suñu industrie pour suñu développement en général mais dañuy xool benn point ñu jël ko di def ay polémique dans tous les plateaux muy. kenn kuy wootewu moo xam da ngay bind moo xam da nga yor télé kuy wootewu journaliste parce que impunité bi am fii nag dafa ëpp man journaliste laa rek liberté de la presse mun naa xëy bind lu ma neex ku ma neex ma bindal la loolu jeex na ci réew mi. jeex na tag su Sonko sàccee xaalis su Sonko reyee nit su Sonko defee naka su dul noonu journaliste bu ci am preuve na ko bind def ko une bu rëy loolu c'est son droit loolu mooy liggéeyam waaye toog rek ne Sonko neexuma wala jox nañ ma xaalis wala jomaay neexuma wala Masamba wala Demba dinaa bind lu ma neex ci moom suñ ma wooyee ma ne liberté de la presse. journalistes yi Sonko di jéem a napp parce que góoma ni napp gi dina sotti lan la journalistes yi war a def fi ñu toll nii. ndax li Sonko bëgg mooy këru tasu xabaar yi daanu sax faf ñu màbbal leen lan mooy en tant que journaliste boo xam ne yàgg nga ci lii nuy def nii lan la médias yi war a def face à Sonko ak cette volonté de tuer les médias. médias yi dañoo war a dellu li nga xam ne. C'est le cœur de leur métier. Nous nekkat des gens indépendants. L'objectivité problème là, mais l'indépendance est possible. C'est-à-dire que avoir une capacité de prendre une distance, loolu la ñu war a def. Et il faut également être ferme. On ne peut pas être accroché au wagon des politiciens. Loolu dañ ko warul nangu tey waruñu ko nangu ëllëg. Et je pense que les journalistes ces dernières années ont passé leur temps à vouloir s'identifier à des hommes politiques avec quelques petits avantages, y compris les avantages fiscaux. Ce sont des dérives. Ah, c'est des dérives graves. bindal loo xam ni am nga ci preuve boo ci amul preuve bu la yoon woowee laaj la ban foo jëlee source ndax wóor na mën nga confirmer boo confirmer wul yoon dal sa kaw loolu jarul coow parce que man boobu léegi maa ngi dégg gars yi def ay plateau ci télévision yi mais dama jël sama temps topp discours bi minute à la minute seconde à la seconde thiès à la thiès ba gis ni dans sa généralité donc li mu wax ci côté boobu ba tax gars yi di polémiquer pour man da leen jàppale seen profession parce que un journaliste dafa jox des informations fiables et précises loo xam ni lu wóor la mu teg ko fu wóor ñi nga xam sax ñoo créé journalisme ci ñuy wax ndax yàgg naa am ndax géwal yàgg na fi bokk na ci journalisme ñu ko defee bu njëkk ba ak nasaraan ñu koy defee mooy indi lu fiable lu leer lu wóor nga teg ko sur la table bu boobaa kenn du la woon naan la fa nga jëlee lii. donc loolu nag mooy li nga xam ni mooy sujet principal bi ci jëm ci discours bi nga xam ni Sonko def na ko muy conférence avec les patriotes sénégalais. damay def en arrière un peu rek ñëw ci fi nga xam ni moom mooy Burkina Faso ma bëggoon rek ngeen xool vidéo bi après ñu ñëwaat. Le combat que nous menons c'est pour le Burkina Faso. Il faut aller dans les fins fonds du Burkina pour comprendre certaines choses. Moi je patrouille dans les brousses avec mes hommes. La logistique minimum que nous cherchons ne suit pas. Et quand vous arrivez encore trouver vos populations meurtries, vous imaginez que vous arrivez dans des villages et toutes les feuilles des arbres ont disparu parce que les hommes mangent les feuilles. Ce qui se cache derrière tout ça, c'est la recherche de la souveraineté alimentaire qui tient vraiment au chef de l'État. Nous devrons être autonomes en matière d'agriculture, en matière de nourriture et en matière de viande également.
Donc, nous avons procédé d'abord par la production agricole et parallèlement, nous avons commencé par équiper les différentes casernes et les maisons d'arrêt. fi da ngay gis ni Ibrahima Traoré bi nga xam ni moom mooy président réew Burkina jëloon ko ci coup d'état le 2 octobre 2022 daaneel ki nga xam ni mooy Dabiba le lieutenant colonel Dabiba ba mu ko jëlee ba léegi mi ngi def liggéey bu am solo Burkina dégg nga li mu wax nee na jamono ji nga xam ni moom nekkoon na sur le terrain boobu premier coup d'état bi la woon nga xam ni mooy lieutenant colonel Dabiba moo yoroon réew mi doon dem sur le terrain fi nga xam ni nag fa la gulee Burkina bay nekk di dans les villages dañuy ñàkk lu ñu lekk ba nga xam ni dañ doon lekk sax xobu garab yi léegi nag ñoom lan lañ def Burkina Faso actuellement nii booy topp seeni doxin ak seen nguur gi nga xam moo fa nekk muy Ibrahima Traoré li mu fa réalisé li mu fa def ci réalisation ëpp na dayoo ba tax na dama defee seen assise nationale bi réew ma ñoo sàkku à ce que moom mu yokk mandaam ñu yokkal ko 5 ans am na ñoo xam ne sax nee na na dem à vie parce que mosuñu am président mel nii comme si dafa ñëw pour égler le combat de Thomas Sankara. léegi loolu ba mu amee nag fi ñu toll nii ñoo ngi liggéey ci li nga xam ne mooy autosuffisance alimentaire ba tax na tey fépp fuy camp militaire fépp fuy camp de détenus ñoo ngi fexe ba ñoŋal seen dund jëm ci mbay jëm ci élevage muy ginaar di bëy di xar ba ci culture maraîchère nga xam ni même sax budul à 100% réussir nañ ko mais ñu dem ba egg à 40%. yooyu nag bu ko waa Afrique commencé réveiller leur conscience avec une nouvelle génération boo xam ne dañu ñëw pour relever le défi comme le cas de Ousmane Sonko et Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga xam ne mooy suñu président actuellement bu dee am na président yi mel noonu est-ce que c'est pas gënul ñu ngi def comme ñi nga xam ni moom mooy les Burkinabés nekk en solidarité soutenir ñi nga xam ni mooy njiit bi nga xam ni moo fi nekk actuellement nii di doxal réew ma ñu dooleel ko jàppale ko taxaw ko parce que actuellement nii de 2002 ba 2004 lépp luy taxe boo xam ni récolté nañ ko ci population burkinabé bi toll na ci 40 milliards ñuy récolté annuellement ci taxe ak impôt 40 milliards la donc est-ce que ñun africains ñun soxla nañ à chaque fois la banque mondiale di ñu côtoyer di ñu lebal xaalis avec des conditions parce que da ngay xool ni depuis la colonisation ba léegi africains yi mënu fexe ba développer pays yi nga xam ne ñoo gën a ndóol ci àdduna bi mooy africains yi te xool li doxal àdduna le moteur du monde c'est l'Afrique parce que on parle de voiture électrique d'ici 2035 ñu ne les voitures thermiques amatul du amati mooy voiture thermique boo ko déggee mooy voiture thermique boo ko déggee moom mooy auto gaz ak auto essence léegi bu ñu tey ba nga xam ni ñoo ngi révolutionner l'industrie mondiale jëm ci li nga xam ne mooy électrification des voitures nga xam ni kon te lépp fii lay jógee en Afrique muy lithium bi koy doxal cobalt bi koy joxal bauxite bi nga xam ni moom lay defaree aluminium Guinée lay jógee boo demee Guinée tey li fa nekk ci fer kenn xam nu mu toll bépp dëkk boo laal en Afrique dafa fees dell ak ay ressources naturelles moo tax actuellement nii da ngay dem ba nga xam da ngay dégg daa nga dégg ñu naan France Afrique dem ba benn moment nga dégg Chine Afrique dem ba benn moment nga dégg Russie Afrique léegi nag bu ñu demee ba naan Corée du Sud Afrique nga xam ni kon l'Afrique est maanaam ñëpp a ko soxla bépp puissance mondiale dañuy soxla les pays africains donc man je me dis que au lieu que qu'on se laisse aller ñuy bàyyi ñuy manipuler ñëpp xam na li xew ci monde bi gis nga guerre Russie bi ak Ukraine bi mu commencé les Européens la njëkk a def dañu tëj chaîne bi nga xam ni mooy RT de la Russie pour éviter les propagandes te ñoom ñoo ngi koy def de leur côté France 24 mi ngi fi LCI mi ngi fi ak yeneen chaînes yoo xam ne ay chaînes européennes la donc di véhiculer seen message bi leen neexee di ko modifier bi leen neexee di créer propagande donc di def parti pris ci guerre bi gën a def mais mise ci côté ukrainien yi néewal doole Russie donc yooyu yëpp dafa nekk ci li nga xam ne dafa am ci média moo tax man je me dis que le président Ousmane le premier ministre Ousmane Sonko fi mu génn ci affaire média man dama ci d'accord. moi je me dis que à chaque fois nit war na jàng loo xam ni lu mu dund la mu am tëre ci ay leçons
parce que gis nañ ni am na télévision yu bëri yoo xam ni wala presse yu bëri fi yoo xam ni national yi nekk ci réew mi dañ doon gunge le parti APR da leen doon financé di leen jox xaalis ñëpp xam nañ loolu. donc kon bu ñu demee ba nga xam ni kon Sonko ubbi na leen seen bët boo leen joxe information na fiable joxe leen lu leer nañ teg de condition yu wóor ba xam ni kenn du ci mën a teg baat bu la yoon woowoon tey ne la foo jëlee source bi nga ne ko nangam ak nangam ak nangam teg ko fu leer mais kon da lay jàppale sa liggéey parce que dafa mel ni la presse ak avocat ak armée ñoo am maanaam koo xam ne dafa toog waat donc loolu mooy li nga xam ni man noonu laa comprendre message bi nga xam ni moom la son excellence le premier ministre Sonko Ousmane Sonko joxe. man nag su ma seyoon nag dañuy sellal suñu liggéey nanu sellal suñu liggéey nan ko sellal parce que xam lu tax gis nga alal booy lekk mu lew dalay jariñ alal booy lekk mu lew dalay jariñ mais dara gënul neex ngay lekk loo xam ne lu sell la da ngay féex sa xel day dal kenn la moom tu es indépendant tu es libre nit dafa war sàkku liberté nga am liberté kenn du la moom dara dàq ko mais bis boo xasee ba dugg ci loo xam ni nit dalay jox ngay lekk pour liggéey boo ko defal tu ne seras jamais libre te kooku boo demee bëgg si too ko da nga xam lépp dëgg la. yàlla dafay jël sa wërsëg jaarale ko ci keneen yóbboo naa ko danga naan kii su ma wàccee damay torox. way boobu te c'est vrai liberté dara dàq ko àdduna dafa toll foo xam nag dañuy soxla une solidarité on a besoin de se solidifier créer de fédérer maanaam créer une solidarité mais épaule contre épaule mais Burkina Faso loolu ma leen may doole actuellement nii loolu moo tax ñu nekk un peuple fort parce que dañu gëm benn projet gëm benn ambition te Thomas Sankara moo fa bàyyi woon te tey Ibrahima Traoré moom mooy continuer projet boobu nga xam ni Thomas Sankara moo fa bàyyi woon donc ñëpp xam nañ conditions yi li fi amul bu njëkk ba wane na l'hégémonie occidentale c'est fini unipolarité c'est fini parce que gis na actuellement ni les Russes li xew ci diggante Russie ak européens yi à cause de lan benn dëkk c'est pas à cause de l'Ukraine parce que il y a des intérêts am na lu tax bëgguñu bàyyi Russie di jàmbarloog ak Ukraine am na lu tax c'est la politique gis nañ fii ni israéliens yi di néewale doole palestiniens yi gisoo benn puissance occidentale bu ci wax parce que am na lu tax àdduna ma toll foofu donc ñun nag nga xam ni lépp luy doxal àdduna le moteur du monde c'est l'Afrique les pays africains te on est conscient te suñu dirigeants yi conscient nañ ci loolu la nouvelle génération conscient nañ ci loolu donc ce qu'il faut faire moom mooy ñu gunge leen ànd ak ñoom ci liggéey bi nga xam ni moom la ñuy def pour que l'Afrique soit plus riche que les autres pays du monde parce que Afrique bu nu amee de bons dirigeants rek ñun ñooy nekk les premières puissances économiquement ci lépp en général parce que on a tout ce qu'il faut pour se développer boo demee Taïwan un étranger investisseur étranger ñëw dañuy def 50-50 boo demee Dubaï investisseur étranger ñëw 50-50 donc li Burkina def ma loolu laa gëm quoi transfert de compétences dem Russie yóbbu say ndaw ñu jàngi xam-xam wala nga andi des recruter des scientifiques ay borom bopp ñëw former la jeunesse de ton pays loolu mooy doxal réew Chine loolu la def Chine dañoo recruter ay européens leen fay xaas bi tàll ñu ñëw di jàngal seen i ndaw nga tey fi mu toll nii seen technologie dafa dépasser le monde donc àdduna fa la toll fii y a des techniciens ay xale yu ndaw yoo xam ni dañuy xalaat di créer ay robots di créer gis nañ ko fi quoi gis nañ fi un Sénégalais boo xam ne dafa créer ay fusils donc nañ jël ñooñu ñu ubbi leen des écoles ñu former la jeunesse pour l'avenir de l'Afrique te àdduna fa la toll àdduna bi nag ku amul doole bokkoo ku amul alal bokkoo ku amul doole bokkoo ku amul alal bokkoo. àdduna nag comme que day dox nañ ko bàyyi ak doxam ñun ñu dox parallèlement di tànn li mu gënlee li mu baaxlee te bàyyi ak li mu bonlee àdduna fa la toll na nga jël li mu baaxlee te bàyyi ak li mu bonlee. média nag
dafa am solo trop jamono ji parce que c'est comme une arme média dañ ne moom mooy deuxième pouvoir xam nga troisième pouvoir dafa am doole donc kon mën nañu ko exploiter d'une autre façon comme tubaab bi nu ngi koy exploiter di créer propagande di ñu rabaisser di ñu néewal doole à travers les médias donc dañu war def la même chose parce que man je me dis que à chaque fois on a des journalistes européens yi ñëw fii di def des entretiens avec nos dirigeants mais mosuma gis un journaliste africain wala des journalistes africains yu def des entretiens avec les européens les dirigeants européens mosuma gis parce que li tax parce que on est des pauvres amuñu dara dañu néew doole donc nañ jàppale suñu nguur yi accompagner leen parce que am nañ volontaire li Sonko wax leer na déglul. te ñun ñooy àndoon xeex ngir des principes et des valeurs tey bu ñu yàlla joxee réew mi ñun ñooy ànd liggéeyal réew mi waaye kenn ku nekk ak fi nga ko mën a liggéeyee kenn ku nekk ak fi nga ko mën a liggéeyee te it la tax sénégalais jéppi ñeneen ñi war nañu moytu mu dal ñu. il faut ñu inscrire suñu action dans la constance et dans la durée ak nu mu yàgg gis naa ay image yoo xam ne xam naa ni ñu ngi fii ci biir ñi doon dugg ci biir caniveau yi di génne pneu yi loolu amul lu ko mën a fay ci projet bi bu leen jàpp ni fii am na kuy nguuru de ma wax leen ni président Bassirou Diomaye bu nelawee par bés ñetti waxtu la nelaw ci bés bi man saa su ma xëyee yàgg naa leen wax ni politique amul lu ma ciy xaar salaire sax bëgguma ko ci lu ma musa am ci salaire delloo naa ko askan wi te noonu laa koy defaatee nii soxlawuñ ci dara lay defar réew mi moo ñu intéressé. lii la wax nous sommes pas des politiciens man soxlawu ma seen salaire soxlawu ma seen dara ca ma nekkoon ci laa nekk ba léegi donc du ko gunge mais li mooy dëgg lii mooy dëgg lii mooy dëgg lii mooy dëgg donc presse bi nañ jàppale suñu nguur gi na leen accompagner waaw na leen jàppale parce que waruñu seetaan ay Burkina Faso duñu dominer duñu romb di dem quoi waruñu nangu ay Mali duñu romb dem waruñu nangu ay Niger di romb duñu dem parce que ñëpp xam ne ne AES Alliance des États du Sahel ñoom dañu gëm seen bopp dañu gëm seen bopp Alliance des États du Sahel dañu gëm seen bopp oui muy AES bi dañu gëm seen bopp Niger Burkina Faso Mali mais BCEAO lan lañu jëriñ la ñuy jëriñ depuis que BCEAO existé man gisuma ko boo demee Europe da nga fay fekk OTAN fekk fa Nations Unies les puissances ñoo dajaloo ay U20 U7 U5 puissance dajaloo booloo nekk benn te mënoo fexe ba gis des Africains yu booloo nekk benn parce que ils sont dominés parce que ils se laissent aller non nañu fédéré nañu àndandoo boole suñu doole jàppale suñu nguur yu bees yi ndax l'Afrique c'est le moteur du monde donc abonnez leen chaîne bi likez partagez le maximum te ngeen surtout likez les vidéos te ngeen commenter te ngeen partager te abonné surtout dooleel leen chaîne bi mënoon naa à chaque fois mu dugal vidéo donc wax lu ma neex tëj comme Sénégalais yi ni ko bëggee comme d'habitude li ñuy gis ci réseaux sociaux yi mais je remarqué une différence parce que bëgguma def comme les autres c'est facile yomb na mais man je préfère indi loo xam ne su ma ko indee Sénégalais yi nañ ko jariñoo ñëpp jariñoo ko ku nekk gis sa bopp donc loolu mooy doxal Afrique loolu moo ñuy yokk te loolu mooy tax ñu mën ñu jox cër bi nga xam ne ak respect bi nga xam ne moom lañu maîtriser jërë ngeen jëf ak RTV